son bi di xam naa ne. bu dee ñoom rek gars yi danañ fa def 50 ans. ah ndax Thierno ngay wër ñoom Abdou ngay fatawu. waaw Thierno ngay wër ñoom ñee di wëree lu ñii di fatawu loolu bu dee loolu lañ yaakaar moom du sotti léegi nag Thierno moom lay jëkke Thierno moom. day tappale rek. banque amul lenn looy def ca banque ba loo xam ne maanaam boo bindoon duñ la ko wan. amut loo xam ne boo demalee sa bopp nga koy am waaye boo bindoon du ko am amut ci banque. amut déedéet boo la neexoon toog fii bindub seeg jot sa xaalis. day tappale. waaw la ka ko yóbbu ba ka ko yóbbu Espagne la ñemewut a photo muy photo yu banque Seydou Kane la fa fekk. Seydou Kane a ngi noonu Espagne. ma nga Espagne moom la fa fekk ji Seydou Kane na la Thierno wan kan moo fay hôtel bi mu daloon. Seydou Kane la fa fekk. ok moo ko paasal moo ko fa yóbbu moom la dem rencontré ji. na ko wax nit ñi. talu leer laa la wax nag. Seydou Kane oui bu ñëwatee nag daal di woote conférence de presse def nii. Thierno la doon dëggu dem ba yorutul dara léegi nag day sarxe boppam rek. waaw moo tax léegi Thierno Aser Sall laa koy wooye. Thierno Aser parce que Aser ci lay dund di. waaw tudd au lieu Thierno Alassane Sall mais Thierno Aser Sall waaw. léegi nag bu dee gaa yi nag. bëgguma leen a tudd sax ñoom ñëpp. mais dama lay defal analyse politique tey. dafa am ku ñuy wax sama tubaab Simon Vert. Simon Vert mooy kat. ab tubaab la boo xam ne dafa wax benn wax boo xam ne dafa teqale ci politique ñaar yu am solo. parce que ëttu politique li muy rëy ñaar rek a fa nekk. mooy militant ak leader. militant nag du doon leader mukk. même bu xëyee mer gemm na da koy doon. waaw moo tax ñii di jéem a wëndeelu maanaam damay woote ne ëttu politique bi léegi li tax Sonko man leen. waaw mooy militant contre leader la. ay militant lañ. militant contre leader. ay militant Sénégal politique bépp ba mu amee ak tey. waaw Senghor. non kii nu waa Dioum Mamadou Dia. waaw leader la. ba mu ko tëjee kasoog ak na mu yàgge ba léegi yaa ngi gis jayist yi. waaw Cheikh Anta leader la. ña ko toppoon dee rek moo leen ko bàyyi ba léegi nii yaa ngi gis Cheikh Anta yi. ñoom Théophile Obiang waxuma sax Sénégal mi fépp. Ablaye Wade leader la. ba léegi da ngay gis ay wadiste. Sonko leader la. leader mooy koo xam ne bu sampee parti. c'est vrai ni nga def dafa am solo parce que am na ñoo xam ne tuddoo leen te pourtant nekkoon nañ kii mais duñu leader waaw wax na dëgg. ma ñëw dinaa la ko teqaleel ba mu leer dama lay wax rek. gis nga maanaam tey Cheikh Anta Diop. waaw soo ko ne woon 20 personnes yi njëkk a samp maanaam nu mu tuddati yi samp sa parti bii. anañu RND. dana la ñoo ànd 40 ans ñii dee nañ ñee ña nga nee ba léegi ña nga téye. ña àndoon ak Mamadou Dia àndoon ak moom di dox. ba léegi nii. maanaam malgré que ñii def nañ 10 ans prison bi ñu génnee dañoo continuer. ba léegi nii maanaam jayiste yaa ngi dund. ba Pastef sax mën ngaa wax ne idéologie jayiste da ciy jël. waddiste yi. boo laajoon wadd 30 personnes yi njëkk a fondé PDS. 74. ba léegi dala koy wan. waaw. demal nga ne Idrissa Seck 20 personnes yi sampoon réew mi anañu. tas dañ. du leader militant leader. maanaam Simon Vert dafa wax ne leader. mooy koo xam ne day mën a génnee ay idée. waaw ay idée lay dégager ba noppi di mën a défendre idée ya. militant nag mu ne du mën a génnee idée. waaye daa war a mën a défendre idée. maanaam ñii di politique ñi amuñ idée maanaam amul idéologie Macky Sall amul. idéologie Idrissa Seck amul. idéologie Moustapha Niass amul. idéologie Djibo Ka amul. yaa ngi dégg parce que duñ leader. gis nga militant. maanaam bu mën naa mer. ne day doonub leader. mais ñaar nga koy xamee mooy du am idéologie te ku ko jàpp bu yàggee moom balaa yàgg nga bàyyi. fii ne Macky Sall 20 personnes yi mu defaloon APR kenn nekkatul. dem nañ sa noonu. voilà maanaam noonu la demee. léegi nag leader. maanaam maanaam militant. mooy koo xam ne da Thierno Bocoum lay doon. maanaam danaan Idriss Seck boo ma defut ci liste bi ma bàyyi. defuñ ko ci liste bi day bàyyi. Bart lay doon danaan la boo ma defut ci tête de liste Dakar ma bàyyi. nga def ko ci mu toog boo ko ci defut mu dem. Macky Sall danaan la boo ma jëlee primature yóbbu ma assemblée ma ba. nga def ko mu ba Idrissa danaan la boo ma dàqee ma ba. dégg nga léegi jël ko ci. maanaam ki nga xam ne nag idéologie la yor idéologie boobu day dem ba jàkkaarloo kasoom Mamadou Dia gisoon na kasoom. dafa taxaw affronté ko. parce que idéologie bi mu yor. maanaam dund ko. moo ko gënal maanaam toog ci nguur. Cheikh Anta idéologie bi mu yoroon tax na mësta yilif Sénégal dara. mais nekk na ci ba dee. Ablaye Wade opposé wu na 25 ans. Abdou Diouf xeetu karkaral gu ne karkaral na ko mais finalement day génnaat rek continuer li muy xalaat. Sonko nekk na ci place di liggéey maanaam idéologie bi mu yoroon ñu ne ko léegi.
tegal idéologie bi wala nga ñàkk place bi mu sarxe place bi. bi mu demee ba ànd ak Diomaye ñi falu. xoolal léegi barki démb maanaam bi mu demee ba gis ni maanaam idéologie am doxatut. mi ngi mel na doxatut maanaam bàyyi fi premier ministre bi dem opposé wu ji. moo ko gën maanaam daanaka moo ko gën. maanaam loolu mooy ab leader. mooy li muy xalaat. waaw maanaam amul lu koy mën a lu ko koy gënal. ab militant nag. maanaam moom menn mbir lay chercher saa boo ko amee bàyyi. moo tax militant du mës a gagné leader te ëttu politique bii may nekk fi mu jamono ji ñuy wax ak yow. amul kenn ku fi nekk ab leader. non leader amu fi ku dul Ousmane Sonko. am ba benn leader rek fi am ba. maanaam leader nag li ko wutaleeg ñii. xam nga mooy lan. xam nga mooy lan. mooy tey Sonko boo ko bettoon ne ko loo xalaat ci Touba mu wax la ko. boo ko bettoon ne ko loo xalaat ci mbay mi mu wax la ko. boo ko bettoon ne ko loo xalaat ci càmm gi mu wax la ko. boo ko bettoon ne ko loo xalaat ci économie bi dala koy wax. léegi bettal ma ki ne ko loo xalaat ci Touba. day wax li ci waat. léegi demal ci Bart ne demal ci Bart ne ko loo xalaat ci mbay. xam Bart mi ngi ci tànk góos. demal ci Thierno Bocoum ne ko loo xalaat ci càmm maanaam xalaatuñ. ñoom li ñu xam mooy li ñu bëgg. la ñuy dox suñ ko amee moo tax ma leen di wax ne. waaw opposition bi ñàkk am Sénégal nii. maanaam bu mu leen naqari. waaw parce que ay militants lañ. waaw yu bëgg a xeex ak leader. waaw dëgg la leader nag gis nga ñi ko xas ba jàpp. dee rek moo leen di teqale. dëgg la dee rek. voilà militant nag ku la jàpp bu faloo toog bu falowut bàyyi. waaw moo tax seenub xeex. bay boo xel dal ci. seen xeex waaw.